sénégalais yi bu baax ci li fi amoon dem maa ngi sama deuxième législature maa ngi am soog am coow débb di ci jéglu bu baax kenn mësuma xam ci loolu bon bëgguma woon gaañ nit ki ba dóor nit ki mais dégg naa ñu ngoon hôpital démb ma ciy jéglu bu baax ces deux épouses man soxoruma du ma gaaw a dóor nag gaaw maa dóor mais bu ma dóoree rek buntu feeñ franchement gaaw maa dóor mais bu ma dóor rek buntu feeñ dégg naa démb nag dégg naa jëbi am na problème maa ngi ciy jégalu maa ngi wax démb ni man démb man fi laa yendu ñu may ma tuuti ñu may ma àggale man démb fi laa yendu man génnuma saal bi ba ni mu jeexe mais man gis naa ni gisuma ko bon li tax ma absenté 2 heures de temps ok attends li tax nga ni ma absenté bi ma ko dóoree dafa jàpp sama mbubb xotti ko ma yóbbu ko ci teer bi pour ñëw ko ma dellu si may wax ni pour prochaine fois mu bàyyi tooñ baaxul surtout koo xam ne da nga wax ni monsieur le président maa ngi ñaan les gardes corps seen nervi la dama gis saa yëpp ñu naan nervi après dafa am ay nervi mais nervi ñoom ñoo ko fi indi ponkal nit yoo xam ni kenn ki mat na ma juróomi nit ñuy ñëw fii ba ci buntu salle bi di taxaw mais pourquoi nañu may nit ñi jàmm loolu daal monsieur le président na fi jóg. je vous remercie ñaan parce que bu ko defee ma def ko kenn def ko. je vous remercie je vous remercie.